jërëjëf sëriñ bi comme niñ koy poursuivre rek ci leeral yu am solo yi ci xaaj yu njëkk yi bu ñaareel bi ak xaaju ñetteel bi tey dañuy ñëw ci ñëwaat àggale ci ba léegi ñu ngi ci baatu zikr ñu ngi ci géeju tudd yàlla ak fas la ñu ngi ci paragraphe ñu ngi ci temu tudd yàlla zikr dañuy dugg tey ci ba xam yàlla na ci aji soobu ji wala sax ci jullit mu tudd leen lu dul yàlla ndax gis nan ba xam tur yàlla rek la jullit wala sikar wala jullit war naa dugg ci tudd keneen ku dul yàlla mi nga xamante ni mooy jalla jalaalu. xam nga boo xoolee Sëñ Tuubaa bu naan waxul du man taraka li zikri man taraka zikrillaahi li zikri xayruhu waxoo xumulillaahi nga xam ne kon xam na ne am na ñeneen ñuy tudd leneen loo xam ne du yàlla te sax am na danger bu ci nekk. waaw am na danger bu ci nekk fi ne nii am na ñoo xam ne seen ak njalbeen ñu baax lañu woon ñu bëgg lu baax. waaw parce que fa umrullaahi mooy kooku moom dundam sànku na. sànku na ñu bëgg lu baax. doon ko xencu. tàmbalee ci daayira yi. dama dem ba mujj ñu gis ne kat fi mu ne war nañu gën a dox ay jéego. ñu commencé def ay xiyaamu layli. ay majaalis zikr. ak yu mel noonu. nekk ci tur yàlla. waaw nekk ci tur yàlla guddi gi ñuy nabi. bu guddi jotee ñu toog. di tudd yàlla masalan ñu wax bismillah rahmaan rahim. wala ñu wax yaa hayyu yaa qayyum. wala ñu wax mboolem daal loo xam ne askar la boo xam ne. dana dundal seen xol wala laa ilaha illallah. bu ñu demee ba dem ba benn jamono maanaam zikar dafa am danger. danger bi mooy. ana dañoo amul isna. waaw voilà li nga laaj moo ngi noonu xam nga ñu bëri dugg nañ ci zikar te amuñu kilifa gu leen womat. cheikhu murabbi. waaw cheikhu murabbi ndax dañ naan cheikhu murabbi yu rabbi ruuxu wa yarxa illallah mu rabbi ruuxu wa yarxa illallah. day yar ruuxu taalibe yéegee ko jëm ak moom ci boromam. moo tax ñu naan kullu wirdin yu Sëñ Tuubaa ne kullu wirdin yuridil murida li xadratillahi wala yaxida sawaan tuma ila jëla jaani awistama li ahmada tijaani ak comme ni mu ko waxee noonu bu mu àgg wérd yi nga xam ne wala zikar yi nga xam ne murid yi nga koy jël day bawoo ci waaw day bawoo ci ndigal pour nit ki mën ci am bañ am danger waaw pour mu bañ am danger ak mën ci àgg ci yàlla ndax yàlla dañ fay àggal nit waaye kenn du tëb àgg fa waaw yàlla dañ fay àggale nit ki da ngay ñëw ci cheikh bu am yaakaar ku àgg te mën a àggale ku xam mbir yi xam yoon wi mu sóob la ndax dafa am lu jiitu muy suloo ko taalibe bi murid bi mooy daal l'aspirant buñ ko waxee moom mooy képp ku bëgg àgg ci yàlla rek sans distinction duñu wax xaadar tijaan déedéet fi ne buñu nee murid rek mooy l'aspirant ku nam yàlla rek waaw ku nam àgg ci yàlla ku nam yàlla parce que yàlla lii ay turux la yàlla kon nekku ci turux yi waaw ndax dafa maanaam àgg am na te fekk tarax amagul waaw amagul waaw ndax yonent daan àggalee saaba yi ñu fi jógee itam taabi na itam noonu ba maanaam salafu saalix ñëw itam noonu ba tarix yi ñëw itam jël yoon woowu di ci jaarale seen ñooñ waaw kon ñooñu ñoo doon tudd yàlla kon ki tudd leen lu yàlla moom lan mooy wala tiifam ak ban danger la am fa xamru laa kooku ku maanaam aji dof ku dof la ndax sax da nga mujj am na ñoo xamante ne foofu lañu jaare mujj dof sax nag tudd leen lu yàlla waaw bu ko defee ñu naan kursa ko dof la waaw ñu naan kursa ko dof la dafa tudd yàlla dafa wér ba dof waaw dafa wala maanaam dafa tudd yàlla ba dof foofu tudd yàlla ba dof kenn tudd yàlla moom musul dofloo kenn waaw tudd yàlla musul dofloo kenn istifaar lu mu bëri bëri du dofloo saatu ana bi lu mu bëri bëri du dofloo waaw mboolem tur yi laa ilaaha illallaah lu mu bëri bëri du dofloo yaa xay yaa xay lu mu bëri bëri du dofloo liy dofloo nit ñi mooy nga bay yàlla fii dem ci sa moromu jaam boo xam ne moo xam rawxaan la moo xam malaayika la moo xam jinne la jël aw turam di ko woo am na ñoo xam ne àgg nañ ci réer ba dañuy jël turu malaaka di ko woo wala jël lu mel ni amul laxalam xudu jël ay turu malaaka yonent jaxase ko ak turu yàlla allahu muhammad nga jël ko rabb ko naan amul laxalam xudu loolu du sikkaat tey loolu gaa yaa ngi koy sikkaat jombut asraarkat yi ñi nga xam ne dañ ci lasraar rek la ñuy dox ñu ngi lay dégg ñu ngi naan xam naa lii moom
kii lu muy wax nii alors que tuuru yàlla lañ wax nag wax dëgg fa yàlla tuuru yàlla xam nga lu dafa leer waaw parce que lii nii buñ jógee ci lasaraan xam naa tasawuf nagam day géej goom day jàngale li set ak li setul lii mën naa composé leneen soxla du xam parce que amula man la ma xamatu man gis dégguma ci leen yàlla te au contraire gars yi dañ ko layal kon luy turu yàlla xamoo ci ëxlul xaas muy ñi nga xam ne ñoo dugg ci daayatu tasawuf ci biir tasawuf sax dafa am lu ñuy wax asraar ak anwaar asraar bi ñuy wax ci biir tasawuf du asraar bii de ki ngay fiyee yi déedéet man araada yi waaw du man araada waaw du man araada yi du itam waman tara kon ban mooy asraar sëriñ waaw asraar yooyu mooy kii mooy anwaarul ilaahiyatu yi nga xamante ne secret yàlla yi waaw yi tëbbu ci xol nit ki waaw di dotti ko ci pays suñu borom bi di wàcc xol nga xam ne xel moo koy xalaat xol moo koy dégg tinu waaw mu mujj doon nga xam ne diggante xel xol ak ruu la nga xam ne ni kon loo tax xanaa ñu naan asraar anwaar koy jiitu waaw maanaam asraar anwaar moo koy jiitu mooy jur anwaar mooy jiitu asraar mooy jur asraar maanaam faw nit ki di dem ba suñu borom leeral ko setal ko ci ay ayu bakkan setal ko ci yi nga xamante ne dana tax nit ki du mën a dugg ci malakut samaawaat wal ard malakut buntu malakut ubbeeku ndax malakut fi ne bëri na xam-xam yoo xamante ne xam-xamu ilaahiya la ndax ci nit ki di gisee màgg suñu borom bi dëggantaan maanaam moomeel suñu borom bi waaw ci jabaroot ci la gisee ruboo bi am te loolu tur yàlla wu sell bi ñu doon wax ci waaw tudd yàlla tur yàlla wu sell mooy connecté nit loolu waaw dem ba nga xam ne malakut maanaam màggaay ak suñu kii maanaam moomeel suñu borom bi nit ki da koy gis maanaam day gis moomeelam bi maanaam ni mu moomee lépp day janoog moom te loolu tur yàlla wu sell moo ci orienté nit nga xam ne day dem ba ak ruboo bi am moom ki mu moom mindee fi maanaam day leer naññ ba dootul bokkaale borom ak dara dootu ko den xam ne dëgg-dëgg day maanaam même bu xamul dëgg-dëgg day ndax xam dëgg-dëgg day suñu borom sax moom yàlla rek moo xam ki mu doon waaye bu tuddee leen lu yàlla moo orienté ci saas bi fahumrullaay waaw fahumrullaay waaw ku doye di dem ba mujj topp ji di wër ay tur jinne sëñ bi yooyu yan sëñ lay def waaw parce que sëñ yooyu def présenté wu xam nga science kii mu ngi waxee yàlla alors que am na leneen lu koy contrôle ci suuf xam nga lu muy mujj foo dégg ñu ne la nangam loo dégg ñu ne la day maye xaalis nga ne xaaral ma jël ko yow jox maanaam dévié nga moom léegi abdu kii nga maanaam jaamu alal nga waaw léegi jaamu alal nga waaw léegi fi ne jotaay yi ngay waral li ngay amal yëpp jotaay yi man su ma wérdee lii am lii wala jotaayu wérdu pour am pouvoir wala wérdu pour am mbooloo bu ko defee noonu ngay mujj nekkee mujj loolu da du doyati nga mujj ne da ngay def léegi ak fétiche maanaam fétiche mooy mujj sampal ak tuur deret ak nangam ñàkk tudd yàlla moo lay yóbbu feneen waaw ne ñàkk tudd yàlla moo yóbbu nit foofu day dem seytaan da lay fowe waaw seytaan daf lay def gone gu ndaw di la fowe di la tàccu ngay fecc fekk yooyu nga def yooyu yëpp seytaan ma la koy def xayit loo seytaana waaw fa loo ak xarinun sëriñ bi xanaa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek saa su ne ci yeneen jotaay yi ak yeneen leçon yi ndax bari na waaye saa su ne rek ak li ñuy indi ndax ki ngay jox cours moom saa su ne da nga koy jox keem lim mën a enregistré moo tax ñuy njëkkanteeg waxtu wi waaye du jeex ta du doy macha allah ci njëriñ yi kon ñoo ko déggandoo woon ci buntu askar ak turu yàlla fi muy yóbbu nit waaye tudd leen lu dul yàlla ni muy doyadeel nit ak fi mu ko yóbbu kon duñ dañ di leen indil ngeen di jariñu ak seeni njariñ kon xanaa dañuy lay jox rek nga tàggatoo ak ñiy seetaan di wax ni fii la ne di jariñee ci nit ñi ci seen jëmm seen yaram ak ci seen ruu nga xamante ni moo du dee ndax jëmm day dee kon ruu gi moom solo bu leen ko fàtte saa su ne di ko topp himma wal maarifa ak sëñ Babacar Diop Dalaa'ilul Xayraat
rond-point Case bi la ko ñëpp xamee numéro yaa ngi foofu saa su ne muy joxe njëriñu jëmm yi waaye arañu ru yi di jotaay bi daa mel ni dara ëpp ko solo ci li ngay baaxee jaam yi looy tàggatoo ak ñoom. waaw di rek ñaan yàlla képp ku dégg suñu wax mu jariñ la ndax liñ ci jublu surtout jaamoo ko yàlla jiitu te sante ko li ñu xam ko si néew ko jottali day nekk loo xam ne yiw lañ ci ut di ko sàkku di ci sàkku itam yërmandeem ak njéggalam. ndax ko la dégg ni ngay waxee sax duma la intul ba xam ni waxoo ngir yéem ki lay seetaan surtout loolu waaw moom wax rek ngir ñëpp jariñu ngir ku ñu dégg rek jariñu ngir li naan nit ñi yeewu xam fi ñu teg seen tànk ba mën a am yàlla di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu wax ngir jariñe bokkut ak wax ngir jaaye wala wax ngir yéeme ndax yàlla doo nga yéemu te yoon wi nga tegtale ak yoon wi nga jàng lépp yoon wu la ngir jëmee yàlla kon wanoon nit ñi sa bopp waxal ni sa bopp ndax nit yenn saay sax muy wax ji waaye da ciy attirer attention waaye waxu tegtale la ndax itte la ak xam li nit ki teewoo ja'alallahu min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu si yeneen jotaay yi dégg nga wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu